ñu ngi leen di nuyu di kontaan ci teewaay bi di bëgg tamit ci ni ngeen ko doxalee ndax Wolof dafa léegu ni Fama ki woote ki wuy say bokkam kon Khady Mboup Ngoyane bu wootee fii ci Sorano ngeen ñëw fekk ko fii ci Sorano sagal ngeen seen bopp waaye tamit sagal ngeen Khady Mboup Ngoyane ñu leen di ñaan ngeen tàccu seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax Fama lu bàyyi ak jublu bi ma di leen nuyu la jiital ko ci yow mi am plaisir bu baax a baax nga fekk yow mi nga xamante ne moom mooy seet bi ngeen sama mentor di sama kilifa donc tey plaisir lañu daal di koy partagé waaye nuyu ñu teew yëpp tey di nuyu leen kenn ku ci nekk seen tur ak seen sant waaye sañ-sañ rafet na la man Cheikh dama yaakaaroon ne mag ñi dañoo retraité ci sañ-sañ mu ñëw ne dama leen di tàggaas waaye sama yaay yi wala tagal bi wala suñu yaay nekk Fatou Fatou Ndiaye mi ngi nii toog macha allah sañ-sañ rafet na grand chef. kookoy mbir coow li. xam nga moom toog sa kàlla yow ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax. Adja Ndeye Fatou Ndiaye maman. mbokk bi ay Alaaji Sall bi nga jaay Gambie bi. xam nga Sénégal dañu xam ci teraanga. xam ñu ci saga. xam ñu ci sutura. xam ñu ci yiw. xam ñu ci mbaax. xam ñu ci ubbeeku. waaye xam ñu ci civilisation. loolu am tey Afrique réew yu ko ëmb yëpp boo xoolee ci taarixu Sénégal wala taarixu Afrique ba léegi Afrique ñi koy jiite day nekk président de la République du Sénégal ma bëgg ngeen tàcc bu baax a baax a baax a baax seen bopp di fàttali leen ñu ngi en direct ci seen TV ndax événement bi ba mu commencé ba léegi gis ngeen des médias mi ci liggéey bu am solo ngir lii am ndam tey jii bu ñu taxawee gis ay ndaanaan yu mel ne Adjaratou Ndeye Fatou Ndiaye maman suñu xool dafay sedd guy. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare nuyu waa promo seen espoir maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax di kontaan nag ci yéen. guddi gi xanaa sama bés ñëwaat rek sama anniversaire ñëwaat ma war ko tëgg Sorano ànd ak samay xarit ak samay bokk rek. ndaxte waa Sorano samay xarit lañu te Sorano macha allah da yàlla daf ci def barke. kuddu DC bu baax lool ma mu doon ànd ak Latif Coulibaly sama góor ñu jàpp ci guddi gi lool ma ànd ak forum bi nga xam ne muy tonton Mbagnick Diop ak ay xalam forum boobu ñu jàppale ma nag taxaw ci guddi gi lool nag macha allah li siiwal guddi gi yëpp ñoom la macha allah maa ngi kontaan. lépp nañ ko xaar parce que ngoyaan la dina ngoyaan xale mi dina jooy sabari dina jooy fekk dina awal wayu neex dina am ay surprise san ci biir nag ñu ngi sant maa ngi sant àdduna ba génnee sama yaay ak sama papa gërëm sama alaaji bu ñaawul bi nga xam ne moo ma indi Dakar ba ma mel nii maa ngi gërëm na forum bi jàpp ci muy tonton Mbagnick ak ñi mu àndal ak samay xale di gërëm àdduna ñëpp nag bu ma limee damay jóg di leen sant di leen gërëm di ñaan sët bi yàlla na yokk kontaan naa ci yéen.
Fatou suñ ministre président da ko wóolu ministre de la femme lay joobe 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 te Sali Diouf ñeewee naa ko ministre de la femme lay joobe te Sali Diouf ñeewee naa la kor Papa Dieng la kor Papa Dieng la kor Papa Dieng la Maria Massar
leen yaayu saadu bi man way naa la ay jooja waaye aussi asam lay waaw borom touriste ni ñaaw ma seen fay waaw di gërëm tamit waa kër Mbañi Jóob suus waaw waa borom boo ñu ngi fii xarit sa sañ sa rafet na merci macha allah nga di ndaanaan bu mag ni nga nuyoo neex na grand cheikh waaye Fama bopp la jéeri Sorano tàccu leen bu baax a baax a baax Xadi Mbub Ngoyaan tabaar fa kàlla jotaay bi neex na te riche na Xadi Mbub lim fi tëggagum ak lim fi wayagum tabaar fa kàlla Fama xanaa bëgg nga. bu baax a baax xol yëpp sedd na te en ce moment nous sommes en direct sur la Sen TV. ñu ngi en direct ci Sen TV donc téléspectateurs yi at fu ñu nekk du ñu seetaan seen xol sedd na Cheikh. Fama. waaw. tey nag dama fi gis ñoo xam ni faaw ñu tudd leen balaa ñuy gën a continuer. loolu am na. suñu bàyyi maam les mu ngi ne toog ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. miin seen bi. baay booy ñu ngi lay siyaara. ñu ngi koy siyaar bu baax a baax papa. di bëggee bu baax a baax tamit Mbène Kandji Balago. sama goro tamit mu ngi fi mu di Nabou Cissé. ñu ngi lay kontaane bu baax a baax soxna Nabou Cissé. waaye di nuyu bu baax a baax tamit suñu rak Khalifa Mbergane Lifa Couture. daanaan bu mag bi. mi nga xam ne tey fii ma génn nii mooma. waaw waaw. ak mën. xam naa ni fi mu toll nii ñoom Mori ngi fi. waaw waaw. ñoom Fatou ngi fi. délégation Khalifa Mbergane Lifa Couture. di ndaanaan bu mag Cheikh li nga sol rafet na. waaw Khalifa Mbergane moo fi jaar. Khalifa Mbergane Lifa Couture moo fi jaar. waaye dafa mel ni li Khady sol tamit. bu yéegee mi ngi naan Khalifa Mbergane a fi jaar. Khalifa Mbergane moo def lépp tey. waaye sama ndaanaan bi. waaye délégation Ndeye Sali Diop Dieng. mi ngi fi. ministre de la femme et de la famille et du genre. waaw mi ngi fi. ndeysaan ñu ngi koy kontaane bu baax a baax a baax a baax Fama. waaye ci liste bi ñëwal ci remerciement yi ñëwal. ci remerciement yi tudd nga ko léegi Ndeye Sali Diop Dieng ministre de la femme. moom itamit di jigéenu jàmbaar. wallaay ndeysaan waaye tamit monsieur Mactar Ba ministre des sports. dëgg la moom it jàpp na bu baax a baax ci bés bi monsieur Abdoulaye Sow. ministre de l'environnement moom itamit mi ngi ci. waaye tamit kii di monsieur Abdoulaye Diouf Sarr ministre de la santé. moom it jàpp na ci bés bi monsieur Tamsir Soxna. ak kii di monsieur Bougane Gueye Dany et sa femme Momi Gueye Dany. jigéen ju man góor jàmbaare loolu Momi Gueye Dany. ñu ngi sargal bu baax a baax a baax téléspectateurs yi nga xam ne jamono ji ñoom it ñu ngi ñuy suivre ci Sen TV ak ñu ñuy suivre ci page officielle bu Sen TV dañ leen di kontaane bu baax a baax. Fama ba tey ci remerciement yi. waaw ci liste des parrains et marraines buñ ci wéyee ba tey famille Maymouna Thior. Khady Mboup nee na gërëm na leen waaye délégation Alioune Badara Ly moom itamit Khady Mboup nee na gërëm na leen groupe Soppey Ngoyaan moom it mi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kii di madame Diassi Khady Mboup gërëm na ko waaye Malick Wilane moom it mi ngi ci parrain yi groupe Kennedy moom it ñoom ci ay marraine lañu Khady Mboup jaajëfal na leen waaye madame Fatou Ndoye tamit mi ngi ci liste bi madame Guèye Wilane moom it mi ngi ci liste bi Ndeye Déthié Guèye grand cheikh moom it mi ngi ci liste bi bu baax a baax kii di Omar Diaw Seck suñu ndaanaan bii nii nga xam te ne tudd nga ko. gën baax riche gën baax riche moom it borom New York. kii di Khady Mboup gërëm na la ci sa teewaay waaye madame le maire Adja Daba Mboup moom it Khady Mboup ba koy jaajëfal bu baax a baax di nuyu nag délégation Adji Faye. Adji Faye moom it waaw Khady gërëm na leen waaw waaw. dugg waa gaan. waaye tax waaw man de man Fama foofu laa mën a yem. dama sori. waaye tamit kii di Aïda Ndoye Khady Mboup jaajëfal na la. Yaamu Ndaw moom it jaajëfal na la bu baax a baax kii di Janké Sarr Khady Mboup gërëm na la Aïssatou Ndiaye Diagne ak kii di Rocky Ndaw ak Cheikh Iba Fall. waaw dafa délégation baa ngi noonu mi ngi noonu ñoom ñëpp Khady Mboup jaajëfal na leen Cheikh bu baax a baax. suñu papa. El Hadji Pape Malick Gueye mu ngi fi. suñu papa ngeen tàcc ko bu baax a baax mënul ñàkk ci jotaay bi. dëgg la ndax it nag moom Khady Mboup Ngoyaan la woon ca Mbabor mi. El Hadji Pape Malick kaddu gaa ngi. waa xam nga Cheikh
ñu ngi nuyu waa Sorano yëpp di kontaan ci ñoom yow da ngay sama doom di sama xarit Fama tam dafa bokk ci man waaye tey ki xawle mooy Xadi Mbuub bu sëñ Babacar Si ma wax ni koy def lu baax ku ko wax la bëgg dama fi dëkk waa kër As Ndaw bëlëm du kumaan As nag ku xam As xam nga Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour borom daara ji ku xam As xam nga Seydi Abdoul Aziz Al Amin ku xam As xam ni njabootu Alaaji Malick lay noyyee looloo tax bi ma déggee léegi ñu tudd ko ci bisu Xadi Mbuub loolu du ma bett waaye ma tourné waat tamit déglu Gaye Wilane di jawaru Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur di nit koo xam ni moom it ku xam dëgg-dëgg Xadi Mbuub xam nga ko waaye Cheikh xam nga ni dëgg-dëgg xam nga ngoyaan dafa neex te xam nga ngoyaan bu njëkkoon boo daan dem yor dara ci sa poos. ma ne ko tëgg bi tëggu mag la de. ba dugg Medina Sabax. soo bañ a ñàkk dépense romb leen. Medina Sabax. boo fa duggee yor dépense. di nga ko maye te doo ko yëg. dégg naa am na ku fa suukaroon tende. bisimilah jàmm. lii ba jàmm la. dégg naa am na ku fa suukaroon tende. dama wax ni. xaw ma nag nopp nag moom ak borom. dama ni. suñ la yóbbatee xaalisu jàmbur. wala nga yor ay luyaas. wala looy jënd ci gerte Saalum. bul dugg Medina Sabax. Alaaji Pape Malick mbaa dama faa duggoon. dama faa duggoon ba may jënd caayee sax solu ma ko. dama ni. tey la tey. Xadi Mbuub. Sénégal yëpp ko bëgg. wallaay ndeysaan. waaye nag subaa na ma nag Bougane Gueye Dany. dëgg la. ak soxnaam su baax soo soxna Momi. ndeysaan. Momi Abbas. bu Alaaji Coon balaa ko sekk. waaye tàccu leen loolu waay. waaye tàccu leen loolu waay. xam nga lii lépp tey ginnaaw yàlla su amee. pecc mu liir bu neexee ndey jaa tey ca bëgg yat. loolu la olof wax. subaa na ma Momi sekk. chaque grand homme y a une grande dame. te booy jàppale sa borom kër. doo ko jàppale ay wax jëf nga koy jàppalee. dëgg la. kon bu ñu defee lii en direct tey seen TV àdduna bépp di ko seetaan. wallaay ndeysaan. defe naa ni moom mi génnewu ci loxoom. déedéet waaye Bougane ñaan na ko yàlla jàppale. amiin waay. waaye daal Cheikh man dama doon nuyoo rek. kontaan nañu. ndax ku am kuddu doo lakk. kontaan nañu. damay toog ci ginnaaw ba ca kanam rek. ma ñëw tàggoowaat delluwaat ngéwël. kontaan nañu. kon waa Sorano yal na yàlla def jàmm. mu toll. ana taalibe sëñ Babacar Si. ayca. yal na yàlla dolli jàmm. ayca waaw kenn ngi nii ci kaw. Khalifa Mbergane Lifa Couture. ndaanaan bu mag bi. tarfa kàlla taaral nga bés bi. ayca léegi nag li ñuy def nag mooy. waay Mbaye. kan la Mbaye griot de VIP bu mag bi. waaw Mbaye waay ndaanaan bu mag bi. waaw ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. sama baay bu baax ba la dama koo fàttee nuyu. muy Alaaji Maam Les Cuun. Alaaji Maam Les Cuun. kooku nag bu ñu dee wax Sorano moom moo tax. moo fi nekkoon ak ñoom Njaga Mbay ñoom Daaro Mbay soxnaam ak tubaar fakal la ñoom ma Jóob Sekk ak dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy ajaar xaar mbay ma jaaga ak ñoom dëgg-dëgg Njaay Sàmb Mbuub kooku moo nekkoon nag ñoom fii nga xam ne bu 1er janvier masaana jot avion yooyu ñooy naawee Amérique ak France ak Italie pour kan Alaaji Maam Les Cuun tàccu leen Alaaji Maam Les Cuun. ay tàccu leen ko bu baax yàlla ko yàlla may gudd fan may la wér. ay ca Fama ay ca Fama ñu ngi en direct sur la chaîne leader mu di Sen TV ànd ak Xadi Mbuub Ngoyaan fii ci Sorano ñu bàyyiwaat ko mu yéeg sur scène yëngalaat bu pare ñu ñëwaat remercier waat waaye Fama waaye li nga sañse kenn du yow. Aïcha Xadi Mbuub Ngoyaan ci Sorano en direct sur la Sen TV jëm waaye Xadi waay Xadi tey bésu sant la.
Khalifa
asa jami jomba ñaaw Khalifa waay ana Khalifa Khalifa ku leen di ñaawal Khalifa waay ku leen di ñaawal Khalifa ku leen di ñaawal Khalifa waay Jaara Sekk kay mooy sa bàjjan Khalifa yaay Xadi Mbàkke lay way Khalifa waay yaay Xadi Mbàkke lay way Khalifa yooy dëgg dëgg garen côté Khalifa waay Khalifa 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 mutir la Khalifa waay man moo may ñaawal Khalifa sama càmmeñ jaan Khalifa ajaratu ndey jag liggéeyu ndey doom Khalifa ajaratu ndey jag liggéeyu ndey doom Khalifa waay jóg leen jaayo Khalifa Khalifa mi may laaj Khalifa ana Khalifa ki may laaj Khalifa moo ñëw ñëwi sama rakk jaagi noonu Khalifa waay Khalifa mergan kaay Khalifa waay li faa kutir jógal jaay Khalifa waay li faa kutir jógal jaay Khalifa waay li faa kutir jógal jaay Khalifa waay waaw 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 Khalifa taatu leer bu leer Khalifa waay waaye Seex Saar Khalifa moom moo ko solal lii Khalifa taatu leer bu leer Khalifa loo ragal da lay gaañ Khalifa waay na leen Khalifa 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 lay ndey de ca garen côté Khalifa borom Tunis lay way Khalifa waay du ngeen wax ci Khalifa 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 waay waaw ci suma suuf Sorano tubaarkalla bala man see yaa ngi nii taxaw ki nu way ko way wandeelu ki xeex la ndeyam tubaarkalla doom ndey bajur ndey jag la way yaayam alaaji laay mbergaan ñu way baayam mbokk baayam pa mbergaan jaaw góor Zeynab góor ndey su tubaarkalla ànd ak ay bokkam ànd ak tubaarkalla yor nekk jàmm bu baax mi taaliba sëñ Fallu Baara ma jëlay bi ajra doon ta tubaarkalla sañ sa kat waaw dama ni ci suuf olof dafa ni groupe foore dina mi ñu tëgg ne la tama xani bu ci suuf Khalifa xani bu dama bëgg nga déglu ma nga fekke ma da ngaa way ku baax da ngaa way ku gore da ngaa way ku teral baayam da ngaa way ku sagal ndeyam mi ngi nii taxaw moo ko wax da ngaa way ku sagal askanam da ngaa way koo xam ne lu mu am Sëriñ Tuubaa ko gënal da ngaa way koo xam ne daa way daa sagal sëriñam ba sëriñam gërëm ko ndey jeg la yaayam tudd ndamu la bokkal ndey ak baay seeri faama Khalifa mi ci taat beeg jom jeeg maa ñu gën bëgg lu baax li mbokk ndeyu pat berkaan mi ci taat beeg jom ji Sëriñ Fallu la doyloo Sëriñ Baara ma tëlay la baayam tudd Sëriñ Baara ma tëlay Sëriñ Baara si da mi si lool ma taan bu daan démb binta aan si da ba kay maan ana seex bu njëkk ba binta faal daf si waxtaan bi dëkk soxnaa mi tëloo Sëriñ Baara kooku la Khalifa doyloo Khalifa li bàkku si waaw Khady Mboup xam nga du ma la présenté sama bopp laaw la cat Khalifa day jeg mi ko jur ak Ablaye Yande noo bokk benn ndey xanaa xamoo ni Khalifa ndeyam ay baayam jugaari biige feñu sakuro waali gam dem ba kalaado xanaa xamoo ni maam juma
puccoo